mbokki yowmal qiyaama yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñuy njëkk xool ci say jëf mooy sa julli julli bi bu dee baax na nga doon wéetal yàlla da lay yërëm incha allah dugal la aljanna yàlla nañu yàlla dugal aljanna mbokk yi amin musal mi safara benn waaye dafa dugg ci jàq ji julli ba mu pare yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woo ko ne ko yow de julliwuloo demal nga julliwaat waa ji julli ma woowaat ko ne ko julliwuloo demal nga julliwaat ba muy ñetti yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li yàq sa julli mooy lii li yàq julleem moo yàq tey julli ñu bari ci ñun noonu la ñuy jullee kooku nga xamante ni julleem baaxuloon ba yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko julliwaatal kooku ni mu doon jullee ñu bari ci ñun tey moom la ñuy jullee mooy lan bokk na ci erreur yi yoo xamante ni day yàq sa julli mooy ñàkk dal ci julli da ngay gis koo xam ne day rukon allahu akbar su ne sami allahu liman hamida au lieu que mu dal taxaw ba jub mooy taxawal ba dal sami allahu liman hamida rabbana lakal hamd nga ñaan bu ci tegu lépp après nga ne allahu akbar dem sujjóot waaye problème boo xamante ni ñu bari damay ragal wax ñu ëpp ci ñi di julli moom la ñuy def mooy gis na bu ñu nekkee ci rukon ba ne subhaana rabbil azim ñetti yoon ba ne sami allahu liman hamida du ñu dal mooy fii du ñu taxaw day ñëw rek ne ni sami allahu liman hamida rek enchaîné waat dem enchaînement boobu moo yàq sa julli ñàkk dal bi nga ñàkk dal boo ñëwee ci rukon bi ba taxaw ba siggi taxaw bi nga war a taxaw ba jub ba dal loolu ñu bari duñ ko def moo tax seen julli yàqu te nag yowmal qiyaama ñu nar a perte yàlla nañ ci yàlla musal kon bàyyi ci xel mbokk sama